salaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu àggale chemin du âge ñu wax leen ne ginnaaw Moustapha Cissé bi nga xam ne 1973 la jël aj gi ba 1984 aju atum 1984 à partir de 1985 nag El Hadji Rawane Mbaye la ñu nommé commissaire général au pèlerinage moom mooy ki gën a yàgg ci aj ginnaaw Moustapha Cissé mu fi defoon 12 ans El Hadji Rawane Mbaye moom dina fi def 17 ans yoo xam ne mooy lépp moo jiite aj yi ndax dina fi nekk 85 ba 2001. El Hadji Rawane Mbaye nag dafa xaw a marqué aj tuuti ndax respect bi bu ñu ko joxoon foofu ak yàggaay bu mu yàgg ci aj yi ñu wax ne 1998 rek roi Fahd recevoir na ko ak délégué yeneen pays yëpp ak ay autorités saoudiennes yëpp ñu jox ko ginnaaw bi ñu tabaskee mu war a def vraiment son fameux discours boo xamante ne ni da ko doon def au nom de tous les pèlerins yi ñëwoon aj ci ñu sagalee ko woon Sénégal moom lañ joxoon discours bi at moom mu def ko. am na it leneen loo xam ne ci liggéey la bu rafet boo xam ne El Hadji Rawane tamit nit ñaa ngi koy fàttali ko ci histoire mooy moom bi mu jëlee aj gi ci année boobu di 1985 bokk na ci li mu njëkkoon def rek mooy comme moom ci boppam avant muy ñëw doon na aji màkk ay yoon doon am lu muy seetlu ndax foofu ca màkk booba temps dëkkuwaay yi dafa jafe-jafe bi nga xam ne naar yi ñoom ca temps boobu muy màkk ak fu mu munti ne soo ñëwee ñoom dañuy luyee néeg rek bu ñu luyee hôtel bi du nekk ay hôtel ay kër lay doon nekk rek daanaka wala hôtel yi du demee noonu ki moom kër ga rek ngay fay bu ko defee nag benn néeg bu mag góor ñi dañuy féete nii jigéen ñi féete nii waaye ci benn néeg rek lañuy jël bu mag ñii féete côté bi ñii féete côté bi moom nag bu mu dikkee nag jël aj gi loolu la njëkk a dox fexe ba ñu séparé nga xamante ne ni du dañuy jël ay néeg pour jigéen jël ay néeg pour góor nekkutoon lu yomb si ñoom ndax lu yaas bi xëy na doon na metti ci naar yi ba loolu weesoo tamit mu fexe ba en tout cas wàllu Sénégal moom non seulement séparé tul du woon ay néeg rek waaye sax dafa leen a séparé ay immeuble kon nag moom xam ne dafay am hôtelu góor ak hôtelu jigéen kon bi mu dugalee loolu tamit dëkk yu bari wax dëgg yàlla roy nañ ko ci kon moom it amel nañ ko njukkeel ci loolu. ginnaaw El Hadji Rawane Mbaye moom bi mu jëlee aj gi 1985 ba 2001 moo ko jiite 2002 nag ku ñu wax Cheikh Tidiane Cissé moo jël aj gi El Hadji Rawane Mbaye nag bi muy jël aj gi ci at moomu 3100 personnes la yóbbu woon El Hadji Cheikh Tidiane Cissé bi muy jël aj gi mi ngi toll ci 6280 commissariat mission nationale bi yóbbu 4251 pèlerins les agences privées yóbbu 2029 pèlerins loolu mooy atum 2002. en 2003 nag El Hadji Thierno Ka moom lañu nommé commissaire général au pèlerinage mu yor ko ba 2004 2005 ñu nommé El Hadji Moustapha Guèye at moom mi ngi yóbbu 8551 pèlerins 5051 yi délégation commissariat bi moo leen yóbbu 3500 yi la voyagistes yi privé yi yóbbu 2008 nag El Hadji Thierno Diakhaté moom lañ nommé commissaire général au pèlerinage at moomu ci fàttalu ko rek ci lañu avion bi ñuy wax Zamzam yóbbu woon ujaaj ji amoon fa nag ay jafe-jafe yoo xamante ne nii dees ko fàtte xam naa ca kanam sax dinañ ñëwaat ci jafe-jafe yooyu avion boobu amoon ak li mu indi woon yépp. en 2010 ñu nommé El Hadji Mansour Diop mu nekk commissaire général au pèlerinage mu nekk ko ba le 28 avril 2013 le 28 avril 2013 nag si la ñu nommé le général Amadou Tidiane Dia mu yore commissariat général au pèlerinage
Amadou Tidiane Dia moo nekkoon commissaire général kon à partir de 2013 bi mu fi nekkee nag ba 2015 nekk at moo xamante ne nii amoon na ay jafe-jafe ci ak gi muy accident bi amoon mun na lu mat 2000 personnes faatu ci loolu nag accident la boo xamante ne yoonu waa Sénégal newu ci defuñu ko woon donte nag ñun amoon nañu lu toll ci juróom-benn fukki nit yu ci faatu defe naa mel na ni tegoon na sax ñaari nit waaye daal mën nañ ko natt foofu ci benn buuxante bu fa amoon at mi nag bu mu jàllee at pèlerinage boobu 2015 ci le gouvernement wu Sénégal daal di soppi nag doxalin dissoudre le commissariat général au pèlerinage remplacer ko nag ak benn comité boo xamante ne nii chargé de l'organisation du pèlerinage comité de réflexion la chargé de l'organisation du pèlerinage aux lieux saints de l'islam jiital si nag ku ñuy wax Amadou Kébé boobu nag moo nekkoon secrétaire général du ministère des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur mu war a gérer transition bi en 2016 nag projet boobu sotti mu nekk li ñuy wax délégation générale aux lieux saints de l'islam maanaam ñu daal di remplacer le commissariat général par la délégation générale aux lieux saints de l'islam et nommé professeur Abdoul Aziz Kébé mu nekk le délégué général aux lieux saints de l'islam ñu toftal ci ñaari adjoint muy le docteur Khadim Silla ak le maire Ousmane Ndoye kon ci taarix foofu lañ leen di yemalee waxtaan woowu nga xamante ne moo nekkoon chronologie des pèlerinages depuis le Sénégal vers l'Arabie Saoudite chapitre bi mujj nekkoon ñan ñoo nekk suñu commissaires généraux yi nga xam ne ñoo jiite woon aj gi la ko jiitu woon mooy suñu mag ñu njëkk ñi nga xam ne ak kenn ku ci nekk sa jaar-jaar yi nga jaar ba àgg Makka kon ñu ngi yemal waxtaan woowu foofu di leen war a nag ubbil beneen waxtaan wu bees muy yoon yi nga xamante ni si la Sénégalais yi ak waa Afrique suñu mag ñi doon jaar ba dem Makka yan yoon lañ doon jaar ak yan moyen de transport it lañ doon jël xam nga dina am si nga xamante ni par bateau la si ajum amoon na tamit chemin de fer muy saxaar gi am na ñu ko doon jël oto sax demee nañ fa ka Makka am na at yoo xam ne sax oto dem na Makka avion ñëpp ni ñu ko xamee moom moo mujj waaye am na yi nga xamante ni ay caravane ñoo doon dem Makka caravane yooyu ay giléem ñoo ci daan nekk waaye balaa giléem yooyu kenn daaw ko jëlee fii nit ñi dañ daan doxee ak seen tànk ba ak si Égypte soo ko nag ànd ak ay caravane di dem Makka léegi nag waxtaan yooyu lañu bëgg a ñëw ak yéen nag faram fàcceel leen benn bi ci nekk at yi ñu demee ci caravane muy giléem yi at yi ñu demee ci saxaar at yi ñu demee ci bateau at yi ñu demee ci oto ak at yi nga xamante ne nii ci avion lañ demee dinañ leen leeral yépp ak yoon yi ñu doon jaar asalaamaaleykum wa rahmatullah